léegi la baaxoon lépp dañ koo mujj soppi ab safaanu bu baax. loolu mooy lan suñ ne màggalu Tuubaa am nga dégg ñu jël rajo bi ñu jox leen kàddu tudd leen ñu ne mën a tudd rek ñu naan feet yi dafa bari ci Sénégal ñu ne gàmm gu ñu ne feet yi daa bari waaye ñu ne fukki fan ak ñeent ci février jot na mooy Saint-Valentin ñu ne càll démb ba tey ku déglu rajo yi wala télévision dañuy soppi lañ doon sol sax far te Saint-Valentin feetug yéefar la feetug yéefar laay wax maanaam du ma ne diine yooyu wétu la diine amul di lu lislaam wa man yabtaghi ghayra l-islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l-aaxirati mina al-xaasiriin ñu dugg ci duggin woo xam ne kii mën naa tudd Maam Jaara kii mën naa tudd tur yi ñu yëm yépp ñi nga xam ne xamuñu woon luy lool sunna si Yonent bi lañu xamoon waaye ñu fab ko forcé ko nit ñi faw ñu xam luy Saint-Valentin ñaar ñu bëggante woon xaw ma ci lan ci àdduna te Sëñ Tuubaa nee na woon wa an yuhibba lil ilaahi zil anaam saxsan wa yubxida lahu lal xutaa nit suy bëgg na bëgg te yàlla tax na bëgg te yàlla tax li ñu bëgg noonu mbokkum jullitam awalan mbokkum dëkkandoom balaa muy doon mbokkum taalibeem ak mbokkum jullit lay nekk ñu ne fi ñukk bu ñu nee màggalu Tuubaa ñu ne feet yi dañoo bari lool duñ jéem a xam sax lan la màggalu Tuubaa wundu wala lan la gàmm wundu wala laylatul xadr lu mu wundu waaye feet yi daal bari na la ñuy jàmbat ba kenn dégg ci rajo yi ñuy wax ci sa xalaat nit ñi wax ci lu leen neex ba sax am na ñu ngi nax naan leen léegi seen bis bi defal na leen ko feet bëgg leen ko pikiire bañ na jàll te fekk yàlla joxoon na leen ko bu yàgg waaye yi nga xam ne amuluñu benn njariñ te ñi ëpp ci ñu naan màggal gi daa feet yi dañoo bare gàmm gi feet yi daa bare tamxarit gi feet yi dañoo bare tabaski gi bisu tey jii mooy 14 février mooy Saint-Valentin nee nañ bokk na ci ay farataam moom Saint-Valentin bu ñëwee kenn ku nekk na sol lu xonq boole koog lu ñuul boole koog jënd lu cher néew ñu jox ko soxnaam de mu jox ko soxnaam xelam dal sa diggante ak moom waaye mu yët ko ka muy génnal la ñuy wax génn jëm fan génn jëm fan am na ñoo xam ne Ndakaaru la ñuy jóge dagg paas jël oto boo xam ne essence lay doon bu aay ca essence dawale ko jëm Ndar suñ demee ànd ak moom summi ko ci géej gi ñoom ñëpp ñu yandu fa di xoolante fa ñi fanaan nag yàllaa xam yàlla nuñu ci yàlla musal diggante Ndar ak Ndakaaru moo gën a sori diggante Tuubaa ak Ndakaaru ci màggal gi waaye jaralu leen ko te kuy dem Ndar mën ngaa romb yoonu Tuubaa wu gën a gàtt ci jaaree ko Ndakaaru jëm si jaar Xombal ku ñëw ba ngaay kay mën naa jaar Pekes jaar Cilmaxa jaar Daaru Manaan ñëw Daaru Musti ñëw Tuubaa waaye dañ ko fa romb doxal lu man ñaar téeméeri kilomètre dem Ndar ndax lan màggali fa Saint-Valentin te jarul te màggali Tiwaawan jaralu leen wala dem Tiwaawan gi gën a jege Tiwaawan ak Ndakaaru bu ëppee téeméeri kilomètre du bari waaye jëriñu leen dem Tiwaawan gàmm ci waxuma la dem Kawlax wala ñenn ñi dem Mbuur ndax lan tubaab yi nga xam ne ñoom ñoo xam Saint-Valentin ñooy saxaabay Saint-Valentin fa lañ gën a baree ku fa dem ba tubaab yi ràññee la danañ xam ne yow mii ku branché nga waaw tubaab bi xam ne ku branché nga li muy jëriñ mun nga mën a fexe ba xam si Cheikh Mat lay si Sidi Muxtaar ràññee la si liggéeyam yi muy liggéey Sëriñ Tuubaa waaye Mbuur la ñuy dem ak Ndar ñenn ñi dagg bii avion seet ña leen neex ñu ànd ak ñoom dem fa sori foo xam ne ay nangami junni romb nangami téeméeri nit yu yalwaat amuñu luñ lekk am na ñoo xam ne am nañ ci wàll ndax yu mel noonu suñ ko dee waajal war nañu ko xam bu baax xam la mu wund am na benn gëstu bu benn waay def nee na feet gi saa bu jàllee kenn xamul ñaata nit ñoo ciy jóge wan na lor wax nañ dëgg lor lañu wan na lor dëgg la moom wan na lor dëgg te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku mas a njaaloo benn yoon ci dundam te tuubu ko su wooroon li des ci àdduna lépp lu tax yàlla baal ko ku njaaloo benn yoon te tuubu ko ba faatu su wooroon moom at yam jot a dund ak ba àdduna tukki mu woor at yépp
na mu ko war a woore ni ko war mel lépp nee na yàlla du ko jégal njaaloon kookee ñu ne nag Saint-Valentin bu ñëwee ba jàll kenn xamul ñaata ñooy wan lool wax nañ dëgg loo xam ne bu ko nit ki saxee ci làmmiñam lay tàmbalee lakk topp ba ci bëli gi mu taxaw fa ab diir jàll ci estomac bi di ko lakk ba jaar ci butit yi muy war a jaar ba muy mel ne lu rees te saa bu ko fàttali ko wootee fi du ni tërët loolu mat naa bàyyi xel lool